Abdoul Lahad dafa wax ne nit du fas wu ñuy tënk mbaam mu ñuy jotee ci kàddam lañ koy yeew te yéen ñëpp wax ngeen jël seen i engagement nag yéen a ngeen ci am ak pas-pas ngir defam waaye nag yàlla na ko yàlla mat ba ngeen defee ko nu kawe seen jot ne ko Abdoul Lahad waxee léegi du ma ci dellu si sant gi la sant ak ngërëm lim la gërëm waa Touba gépp la sant waa Touba gépp la gërëm ndax bi nga fi toogee ba léegi lu rafet rek nga fi wax lu baax rek nga fiy jëf loolu nag amul lu ko gën a kawe ci nun tàggoo bi ngay tàggoo itam nga xam ne mooy CRD bi mujj ci bisu Sëñ Abdoul Lahad war naa tax nga rafet njort war naa tax sa xel gën a dal tamit tàggoo bi ngay tàggoo mot seeg lay du xadar di tàggoo koor di tàggoo war naa dal sam xel war naa rafet sa njort ne fa nga jëm ndam rek nga fay am ak yokk rek nga fay am ak kawe rek nga fay am noonu la koy ñaanal nag lañ ko ñaanal ñi fi teew ñëpp te yor ay service yàlla mën na ko yonent bi mën na ko Sëñ Tuubaa mën na ko yàlla na leen ko defal màggal gi ñu jëm itam yàlla nañ ci àgg ak jàmm te li ci borom bëgg ñu defal ko ci su li tax ma rafet njort ci ñaar itam dafa am waykat bu wax ne yàlla laram bu mu gërëm loo ko defal am ci ngërëm soo ko joxoon benn junni mu ful ko ay junni yi sax te ku ne xam na ne Sëñ Abdoul Lahad Sëñ Tuubaa gërëm na ko yàlla gërëm na ko yonent bi gërëm na ko kon nag bis boobu yàlla na ci àgg ak jàmm te liñ ci bëgg ak li ci yéene nu am ko du kawe suñu njort suñ kilifa gi ko jiteem yàlla yàggal ko te wéral ko fi mboolem taalibe bi itam yàlla defal leen ak jàppandal ba li ñu yéene ak li ñu bëgg ñu am ko du kawe seen njort wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf jërëjëf